yàlla may na ñu bëri xam-xam mais man ñi ma jaxasool ci àddina mosuma gis ku amee ni bàyyi xam-xam waxuma lii mu tiim ci téere yi ndax ñu ñaa ngi tiim téere yi waaye xam nga kañ ngay jommi bu fekkee ne meloo li man xam nga man dem naa bu mënatumaa jommi parce que maa jommal ba mu ëpp mais yéen laa wax da ngeen di dem foo xam ne kenn du fa taalubeem ñuy wax ci mbir moo xam ne kenn préparé wu ko ñu toog dara ne këtt ne jonn ba ñëpp xoolante su bàyyi émettre idéem ci xam-xam rek keroog nga xam ne billaay yàlla baax te mun naa ci indi misaal yu bëri waaye du pour tey muñ leen. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. ku ci dégg turam léegi. képp ku ci dégg turam léegi. doo sikki sàkk ci ne sëriñ bu mat la woon. doo sikki sàkk ne sëriñ bu mat la woon. sëriñ bu mën a jëriñ la woon. sëriñ bu mën a jëriñ la woon. laxase na ci Maroc. laxasee na Maroc. dem Makka. dem Makka. jaar na Tunis. jaar na Tunis. jaar na Algérie. jaar na Algérie. jaar na Qahira. jaar na Qahira. Makka Madina. dem Makka ak Medina. su fi ne ba mu fa demee fekk na fa sëriñ. su fi nekk ba mu fa demee fekk na fa sëriñ. mu jàpp ci moom wut ci moom njëriñ. mu jàpp ci sëriñ booba di wut ci moom njëriñ. Cheikh Tidiane moomu am na taalibeem. Cheikh Tidiane moomu am na taalibeem. dem na fu gën a sori fu mu dem. dem na fu gën a sori fu mu dem. mos a dem fenn ba wut fa sëriñ fu mu mos a dem sëriñ yow ne dañ koy def. taalibeem boobu mos a dem fenn ba wut fa sëriñ fu mu mos a dem rek sëriñ day wut ci moom. wante nag. waaye nag. wala mi ngi toog dara. wala mi ngi teew du dara. Cheikh na ne. ndax Cheikh wax na ne. jenn waay. jenn waay. ca kuré ba. ca kuréel ba. feeñ na ba àddina yëpp gis ko. feeñ na ba àddina bépp gis ko. te kenn du ko xam ci àddina kenn du ko xam ci àllaaxira. te kenn du ko xam fii ci àddina du ko xam ëllëg ci àllaaxira. boobu waay nañu def ba xam ko. waaw kon nag boobu waay ñun lu ñuy def ba xam ko.